waaw mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat dañoo ñëw nag Louga ndax fi lañu denc kër gi nu toog fi lañu denc soxna Roqaya Njaay wayjuru sëriñ Babacar Si di wayjur itim soxna Astu Si doomi Cheikh Al Hadji Malick doomam moo toog nii di sëriñ Abdou Karim Sarr sëriñ Abdou Karim nag comme sa tànki maam la ñuy topp ba yegg si ci yow bëgg nañu nu nga nettali nag nu nag tuuti ci sa maam ju baax ja di soxna Roqaya Njaay bismillahi rahmaani rahim ma sha allah la hawla wala quwwa illa billahi alil azim maa ngi leen di nuyu di leen sant di ñaan yàlla liggéey bu rafet bii ngeen di def ci Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu yàlla yeggale ko ak jàmm te incha allah dana yegg ak jàmm ndax Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu damaa wax ak sama benn doom muy doomu sëñ Basiru ma ni ko sa maam boo gisee mu wax li mu wax ci yeneen bi lu gàtt gàtt laa la ko cee waxal ma ni ko Malick 91 la 91 ban chiffre ci topp ma ni ko 92 ma ni ko li Seydi Hadji Malick génn ci yenent bi moo yàlla daf ko may dafa sës rëkk ci yenent bi moo tax mu xam li mu xam ci yenent bi wax ko ma ni ko sa maam kenn du ko dendale keneen li mu génne ci yenent bi tabaarkalla kenn ji génnewu ko ci gannaaw loolu ma leen wax ni ma indi fii ci Louga man dama nekk ancien militaire laa woon dem naa Algérie dem naa Louga dem naa France dem naa fu nekk mais bi ma ñibbisee nag ma dem sama ndey xalifa Aboubacar Si radiyallahu taala anhu ma ni ko ne yaay daal dama la doon ñaan pour dem kokki ci ko sama jaw jàngi fa ndax doomu soxna amul lu dul àlluwaam mu ngi tekk ba yàgg ni ma dafa mel ni boo demee boo demal ca Louga toogal ma ca kër ga te téyel ma kër ga loolu la ma wax ci kattan ma dellu su toog fii ci ndigalam loolu mooy li ma tax ak fii ci mu sëñ Babacar dénk ma kër gi lu ma xam sëñ Babacar ko ilham moo tax damay wax ni mbër ci këla jàggarool kenn du taxaw ni la maa jàngal Abdou Karim Sarr amul diw maa jàngal Abdou Karim Sarr amul lu ma xam yàlla ma nga xamal ci barke sëñ Babacar ak ilham yi ñu nekkee ilham ci barke bon ba góor gi moo ma xamal lu ma xamal moo tax ma ni mbër ci këla jàggarool gannaaw loolu nag maam Roqaya Njaay mii ngeen may laaj léegi tey danaa leen ci wax lu am solo te lu gàtt la alhamdulilahi rabbil alamina soxna Astu moo ma jur waaw maam Roqaya Njaay dafa nekk ca Ndar ndax maam Roqaya Njaay ni nga xam ni Sidna Xadijatu noonu la jaayante woon yenent bi dafa mel noonu la jaaraleeg moo ko Seydi Hadji Malick ci jaayanteem ci moom ndax mu nga nekkoon ci Ndar te booba xamuñu woon Seydi Hadji Malick mu jaayante moom sama yaay nag netti na ma nee na maam Roqaya Njaay bi mu nekkee ci sukuraat nee na dama woo soxna Fatma jabaru góor gi taabaan woon ci taal bi Seydi Hadji Malick naar bi boobu bari woon xam-xam nekkoon ci kër gi ku nekk ci kër gi xam nga sëñ taabaan sama yaay nee na mu ñëw mu toog nii ma toog nii ñuy tari sóotu Yaasin di tari sóotu Yaasin ba maam Roqaya dog sama yaay nee na ma takk ñaari baaraamu déyu loxo yi takk ñaari baaraamu déyu tànk yi génn fab lay bi def ci suuf dikk teg ci dënn bi dem ba yàgg ma dellu si dikk ciim ko ni ko baaba ni ko soxna Roqaya ma jaaxal li nga daj ci Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu génn àddina te sa doom ji ñëwul ba nga gisee muy Serigne Babacar jaaxal nga ma daal di wàññi ko dem nee na ma dama yàgg ma wàññi ko ak dikk ci maam Roqaya fekk muy xoole ma ni ma ne ma xaw tiit nag ma ni ii ne naar bi ni ma yaa ko def yàlla def ba sëñ Babacar ni cëpp dama ni cëpp fekk yaa ngi doon
nekk ak yaayam nekk yaayam ba ci ëllëg sa ca tàkkusaan sa mu gaañoo te mu gaañu woon mu gaañuwaat sëñ Babacar yónnee ca sanc ba docteur Mbodj woo ko mu ñëw docteur Mbodj seet di seet ba yàgg mu jaaxle lool jàpp gémminam ni ko man de si dama xaw jaaxle mu ni ko lan mën ko dafa mel ni kii daal xol bi dee ne démb ci waxtu wi waaw maam Roqaya def na kéemtaan boobu nag ci moom dinañ ko mos a déggee kéemtaan bu xaw doy lool dem bar sax ba noppi dellu siyaat alhamdulilah rabbi amina fii lañu koy def nag tabaar fakal la rawdu bi ay kéemtaan yu bari am na ci li qalbi ne ci ñaan yi xalima bindul maam Roqaya Njaay li sabab kër gi itam sëñ Babacar amoon na kër ci Waawan amoon na kër Dakar amoon na ay kër waaye maam Roqaya dafa mas toog ci Ndar nii dama bëggoon bu ma yàlla jëlee fii ñu suul ma ci bopp jàkka soxna Astu Malik sama yaay ni ko Roqaya daal yaay buur Ndar gi fan la ñu fee suule ci bopp jàkka mu ni ko si yàlla am na jàkka si yàlla am na jàkka jooju ma xoon mooy li sabab Serigne Babacar jënd kër gi tey ndax kër gi këru cosaan la ko xam ne këru lijaaba la waaw Serigne Babacar jënd kër gi tey muy 60 tabax fi jàkka dafa fi léppam ne bàyyi Aziz li qalbi ne Mbay Si Mansoor li qalbi ne Maodo Si Serigne Babacar moo ni woon biti bi day wóolu ko waaye kër gi day wóolu na ko ci lépp ku fi nekk yàlla dañ la musal naan daa yegg fi nga yegg kër gi kër wi la jaabaloo xam ni moo tax may wax xëy na li bu ngeen xamoon li ci kër gi du ngeen sol dàll ci biir kër gi waaw du ngeen sol dàll ci biir kër gi ndax li fi nekk ci wàllu li jaaba rawdu bi feeñ bu nekk kéemtaan bu nekk yàlla war na mag fi parce que maa defar yëpp maa amee lépp waaw lu nekk ci wàllu la sar fekk feeñ na ma ci lu fi waay ñaan ci kër àddina yàlla doon kaka defal ci barke maam Roqaya يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمد مختار في القدم من بعد ci rawdu soxna Roqaya Njaay la ñu taxaw ni yàlla dogal na dund na ba génn àdduna musul dem ci waawan ndax la ko Seydi Hadj Malick bàyyi doon ba mu koy yebal mu jóge njaar leen ndax coono daf ne koon yaa nuzhati yaa xurati yaa nuzhari yaa xurati amali yaa aynina tawakkali li ilahi xaaliq aljabali wa taalima anna hadihi daara faniya wa kulluna raaxilin tuuba li muntasiri lu ko naka afaaka afaaka rabbun laa sharika lahu kon demal nga toog te wakkilu ci yàlla yàlla moom moo am dund moo lay dund moo tax dund na ba génn àdduna mos a jaawan waaye suñu Babacar Sy taala indi ko fi dëkk moom fi di fi ñëw ci jamono bu nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi العالمين هدى ورحمة إذ ما دعا جزل بلا